salaamaaleykum les patriotes seen frère la Cheikh Anne xam ngeen gis ngeen ma 4e personne la fële sa aéroport sa liste ba Macky Sall mi ñu doon tere ñu ñëw dugg si dëkk ba ñun dañ naan woote appel vidéo tey Macky mooy woote appel vidéo Macky nga fële di woote appel vidéo ci WhatsApp bi lay campagne WhatsApp lay campagne Macky mooy vocal tey Macky mooy vocal appel vidéo aduna gudu tànk gaay nu Macky ngi nii loo ko waxoon nga ne ko lan dafa dama ne ma ne yow bu fekkee ne am nga fit tegal sa tànk ci dëkk bi Cheikh Anne instant moom ñibbi si ne am na liberté gis nga ko nii woote du fa appel vidéo ma ne ko Cheikh Anne ngi bëgg ca kaw billaay ñeenti at depuis 2021 maa ngi woote appel vidéo tey maa ngi nii Mbadianeen si ndeysaan si digg Sénégal di lekk 50 ans di lekk sa tànk doo ko teg fii ci réew mi ñu ngi fii Mbadianeen lekk lu koy xam mboq mi ñor na dugub yi ñor na gerte gi ñor na baykat yi am nañu engrais am nañ jiw tey Sénégal a neex Macky ñëwal doo am jàmm fii doo am jàmm fee xam nga fi ngeen xamee Macky dictateur la xoolal aéroport la dem benn femme bu sant Camara Aïssa Camara la mu ne ko ñi nga rey bu neexee yàlla dañ leen àtte rek Macky Marième Faye Sall jóg réagir di saaga ndaw si moom noonu la doon def bi mu nee si palais bi boo ko waxee lu ko naqare mu ne jàpp leen yóbbu waaye yow fu mu toll nii appel vidéo rek yemal si loolu de appel vidéo yi sax léegi ñu bloqué ko appel vidéo yi dañ koy bloqué yaa ñàkk jom comme ni ñu ko doon defee ñoom connexion bi lañu coupé Aliou Sall coupé ñu connexion yow yaa gën a yow xamoo ñu sax xaaral bañ xam boo bare rek oto bàyyi jël Maodo ñëwal waaw tey ñu ngi fii Sagna fekk fi ay patriote macha allah ñu ànd ak Khalil Ndaw di jàmbaar joo xamante ni tey waa Sagna kii war nañ ko sigi maanaam lii di Malem Hodar Koungheul Koumpentoum Kaffrine maanaam suñu bi yëpp war nañoo sigil jëmm ji waaye war nañoo sigil tamit jëmm ji ñii dañoo nekk ay ndaw ñoo xam ne kii def nañ ko ci kaso bi juróom-ñeenti weer pour njëriñu Sénégal dara taxutoon ñu dugal ko ci kaso bi nag lu dul Sénégal jàmbaar yii rek war na mën a tax ñun Saloum ñu xam ne am na ay doomu Saloum yu taxaw pour Sénégal soppeeku gox bu nekk am na ñu fa nekk na représenté parce que suñu combat wu Pastef combat wu Sénégal la waaye gox bu nekk fa moom ay nit ñu déeñ ni ko Ousmane Sonko doonee dëkk sa Casamance ba pare nekk jiite Sénégalais yëpp di président Diomaye tamit dëkk fële sa ñagañaaw noonu ngeen amee tamit ab doomu boo xam ne doomu Saloum la muy kii di Khalil Ndaw ñu jàpp ko tëj ko si kaso bi juróom-ñeenti weer si defut dindiwut lu dul na Sénégal soppeeku buumu jaam gi nañ ko tekki parce que kat nañ waxante dëgg tey bu nekkutoon ak ñu mel ni ñoom yaakaar naa ne kon tey ñu politiciens yaa ngi fii di balballu si suñu alal takkuñu buumu jaam gi réew mi Sénégal la sant Sénégal la ko moom kon ñi doon xeex foofu mënuñ di commencé te duñ leen jiital leen si wax ji kon sëñ Khalil jërëjëf ñu ngi lay wax jërëjëf Saloum ñu ngi laan la jërëjëf ñun Saloum fii fu ma dem dinaa ko wax président Senghor jox nañu lim ñu war a jox président Abdou Diouf jox nañu lim ñu war a jox président Abdoulaye Wade jox nañu lim ñu war a jox président Macky Sall jox nañu lim ñu war a jox Abdoulaye Wade même chose jox nañ Saloum le premier ministre yi mas a am Sénégal yëpp Saloum yi na ngeen xam ne ñoom ñëpp ay Saloum lañ mas a nekk problème bi ñu am mooy problème mu doomu Saloum bu bon moom la ñu am ñun buñ leen joxee buñ ñëwee comme ni may def nii di politique dugg si koñ yi wax ne diw wax présenté buñ demee ne Saloum ne Mbirkelane am na yoonu bon Malem Hodar am na yoonu bon amuñu teen amuñu ndox Mbadianeen amul teen amul ndox buñ demee bañ jox leen ñu def ko seen poos ñëw clôturer ay tool tracteur buñ leen ko joxee pour dëkk bi yëpp bay ñu jël ko di ko liyewaat baykat yi loolu moo mas a am fi loolu nag lañ bëgg mu jeex ñun Pastef duñ joxe xaalis ñun Pastef duñ dem si kër yi di joxe ay 1000 francs di leen solal tiset di leen dugal si ay car ñun ñooy cotiser def si parti bi suñu leader Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal mais ba léegi fi may wax ak yéen nii ay militants am ñoo yor dépense këram am na ñoo xam ne bañ ko tëjee kaso ba léegi arrêté wuñ di ko jox ne ko dépense sa kër parce que dénkuñu ko alalu réew mi pour mu koy dépense këram di yëg ay 4x4 Ousmane Sonko tey bu ñëwoon fii def fi tali wala mu taal lamp yi wala président Diomaye jarul wax jaajëf parce que balaa moo ba mu nekkee opposition mënu koo def kon tey bu ko defee da ngeen koo jox fa mu ko defee du dëgg Macky Sall bu fi taalee lamp da koo war a taal parce que dañ koo joxoon bu tey mu nga Europe di woote appel vidéo mënatul ñëw si réew mi bu fi defoon lu baax si réew mi lay toog am réew mënu ko président Diomaye de bu neexee yàlla bis bu wàccee du dem France du dem Amérique Sénégal bii lay toog te nag li ñu bëgg ak li ñu woote mooy jubal jubbanti teel a yàlla ñu bàyyi ba nodd bi kii ñu yegg
yàlla na ci dëgg waa Macky Sall yëpp ay sàcc lañ maa ko wax. waaw kon li ma bëgg a yeggali rek mooy li ma leen tënkal ne leen ñun Sénégal jox nañu lépp waaye ay njiit yu bon lañ am. parce que tey foo dem premier ministre yi fi nekkoon te dëkk Saalum koo dem ñu won la ay tool yu mu correctiré xam ngeen ñooñu ay sàcc lañ moo tax alma bulletin bi ma woon ko paye ak maire yi bulletin baa ngi nii gis ngeen Diomaye dañ doon wax naan mooy kii mooy borom sikkim bi kii nag moom mooy ko rafet ki mooy ko am fit ki mooy Ousmane Sonko moo tekki buumu jaam gi kenn du ko jaawale jox nañu engrais jox ñu jiwu te danañ jënd gerte gi incha allah te ma wax leen benn affaire nekkul lu mu préparé nag biñ jëlee réew mi fekkuñ fi ba dara ba mën a joxe engrais mën a joxe jiwu te niñ ko joxee sax am na ay affaires yu si am yu sew sewaan mais prochaine fois incha allah di ngeen gis lu ngeen musul gis gis nga ñun nekkul dañuy wax ne dañuy jëf opposition nag réew mi du fi am parce que bu boo opposé looy wax dama ne Ousmane Sonko nee na am nañ pétrole am nañ gaz li ñu soxla nag ñun mooy Saalum jëpp ay problème mu yoon la ñu am nañ def ay goudron nit ñi buñ bayee mën koo génne waaye nañ def ay usine si àll bi nit ñi di liggéey ba Ndakaaru doomi Saalum yi dootuñu dem Ndakaaru dafa xat dafa biisi suñu doomi Saalum yi nekk diaspora nañ ñibbi si ñu investir si dëkk bi su ko defee ñu tabax si dëkk bi dundal dëkk bi ma ne Cheikh Thioro Mbacké xam ngeen ko député la sa Touba député simple la ba ma fekkee New York fuñ dem partenaire boo ko booleel mu ne ko lu ma def Touba lay ut léegi nag kooku bu ko doomi Saalum yi defee léegi Saalum avancé xali ndaw mi bu ko neexoon toog mbuur lu mu amandi ko Malem Hodar ak ñexeen ak yeneen dëkk yi mu wër politique boobu la Sonko woote fii nag ñun li ñuy yàq xam nga li ñuy def dañuy jël benn kii ne mbokk la ay gars yi kaay leen jàppale leen kii mbokk la doomu dëkk bi la doomu dëkk bi moo ñu sànq moo ñu rey Ousmane Sonko nañ ko toppee bu doon doomu dëkk la du jógee Casamance di jiite waa Saalum du dëkk Casamance di jiite waa Tamba te pourtant bu mu toogee nekk premier ministre ak président Diomaye ba léegi demuñu seen dëkk Sonko ba léegi demagul Casamance kon affaire bi du affaire si dëkk bi la dëkk ay mbokk la ay li jub ku jub lañ soxla jubal jubanti dootuñu ànd ak sàcc politicien bu fi ñëwati nag gis nga ñun Pastef ci gën a suufee lañ gën a fonk ñun xàmmewuñu milliardaire xàmmewuñu borom daraja xàmmewuñu ku yori oto xàmmewuñu kuy dem ak a dikk ñun kiñ soxla mooy ki gën a oyof réew mi nag mënuñu la ko dénk kenn di balbal suñu kaw ku ñuy sàccati wala politicien bu fi ñëwati tey ngeen gis ko xam ngeen tey am ministre ñem wuta ñëw fii di maye ay millions ku ñuy fay 2 millions wala 3 millions mun na dem Malem maye may Madianeen maye dem Missirah maye dem Koungheul maye kon kay day sàcc yéen tamit yéen a ngi sàcc ñu si bëri ñooy sàcc loo politiciens yi bu ñëwee xalil mii tey boo léegi buñ ko joxoon ne ko jiital dëkk bi gars yi naan ko moom la du joxe dara loxo bi daa dagg mais yéen a koy sàcc loo bu yàggee mu sàcc joxe di du dëgg kon fexe leen ba lu ngeen bay ñu jënd ko salaamaaleykum wa rahmatulah ñu présenté suñu grand patriote bi Insa Niang nga xam ne GPS la lan voilà moom moo nekk si départemental di def liggéey bu am solo nga xam ne gis nga Pastef lii mooy dooleem ndaw ñi bisimilah sëñ bi. merci grand Cheikh ñu ngi rafetlu sa ñëw ndax ku ne miin la ci réseau yi ngay def liggéey bu am solo ci Pastef ku ne xam na ne diaspora bi mënoon ngeen a toog fa ngeen nekk yor seen teraanga yemale ko ci seen bopp mais da ngeen a gis lan mooy développement ci bitim réew ngeen yéene ko seen mbokk ba tax échéance électorale yi bu jotee da ngeen di jël seen xaalis jël seen temps ak seen lépp ñëw pour réew mi changé te réew mu changé ñu ngi ko séntu ci nouveau régime bi grand Cheikh moo bëgg laa témoigner rek ne la département Malem Hodar bokk na ci département yi gën a arrière ci Sénégal pour ne pas dire moo fi gën a arrière daanaka désert infrastructurel amul dara kon nouveau régime bu mel ni bu président Ousmane Sonko ak Diomaye ñëwee proposé ñu changement yu ñoo ci war a jiitu mais nag ma lay jox ay garantie ne la département bi dafa dugg ci histoire politique du Sénégal li tax mooy c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal opposition gagné ko te loolu boo yi ngay gis ni joué na ci rôle bu important parce que su ma leen waxee jóg leen guddi ñu jóg suba ñu jóg matin ñu jóg kon gone yi dañ nekk cette force motrice bi nga xam ne moom la Pastef soxla pour développer réew ma wax ne nag affaire bi guerre la dañoo gagné benn combat mu des ñu ay combat premier combat bi moo doon jëlee fi Macky Sall yàlla dimbale nañu réussir nañu mu des beneen combat ñu ngi jëm ci ay échéances électorales
ñun fii ci département Malem Hodar ñu jiitoo woon fii Benno Bokk Yaakaar voix yu bare ñu am benn projet politique bëgg koo teg Sénégal pour doxal am ay députés yu nekk assemblée nationale luñ teg ñu bañ ci li ko constitution may droit mu tegg fa député yooyu mu laaj yeneen député pour liggéey réew nit ko constance mooy nit boo ko falee faw nga jox ko ay jumtuwaay yu mën a liggéey bu mooyee candidat wu Pastef yeneen 10 wala 11 candidats yi fi nekk yëpp ci ancien régime bi lañ bokkoon te def nañ fi 12 ans seen 12 ans yi amul dara luñ mën a wax ne defal nañ ko askan kon nit bu fekkee dafa nekk ci dafa nekk ci pouvoir 12 ans jëriñul la dara su waxee ne mën naa dem opposition jëriñ la day wax lu ko neex kon nañ xippi suñuy bët ñu xool xam ne projet Pastef bii aw ma xel ñaar ni dina am majorité aw ma ci xel ñaar lan mooy si sans problème ñun département bi nan lañ ciy taxawee est-ce que nit di nga bind ay page ci da nga bind ay ligne ci page histoire 6 mois après nga koy effacer loolu c'est pas conséquent kon dama bëgg taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci élection présidentielle ñu taxawaay bi ko ëpp te xam ne lii nga xam ne ay budget la ñu nar koo voté ci assemblée nationale ñun ñii lay jëriñ Diomaye toog na 5 ans li mu war a am dina ko am député bi falu li mu war a am dina ko am mais est-ce que am nañ intérêt di fal député bu nga xam ne day dem assemblée nationale buñ bëgg a nattal baykat yi budget mu bañ baykat yi amuñ ci intérêt te ku nekk gis na pas yi ñu def ci wàllu séddale jiw kon grand Cheikh maa ngi xaw commencé guddal di la gërëm bu baax a baax tey ci jaar bi nga jaar ndax yu mel nii suñ département bi soxla na ay visibilité parce qu'on n'est pas trop présent sur les réseaux et que di la témoigner ne gars yi ñu ngi fiy def ay liggéey bu am solo gars yi sonn nañ ci mag ñi ndaw ñi jigéen ñi di la wax ne incha allah am nañ yaakaar ne élection yi di ñëw dinañ ko gagné ci victoire bu rëy vraiment merci à tout le monde. jàmbaar la moom jërëjëf waaw jàmbaar dëgg mu ngi waaw macha allah yow tamit Baye Fall yow it jàmbaar nga ñoo bëggloo moo ñu bëggloo Pastef macha allah mun dëgg laay waxee macha allah dëgg la mu bëggee Pastef c'est grâce à la macha allah ak ñu mu àndal ba bu neexee yàlla bu baax la bu neexee yàlla ak ñu mu àndal kenn du rëcc barki wallahi maa ko wax yaa ko ma ko wax dama koo teg parce que dama xam sama waay dëgg la barki alxuraan billahi kenn du ko rëcc Sonko Diomaye kenn du rëcc lu ànd ak ñoom dëgg la wallahi xool ko si ñun rek dëgg la man du ma aw ma poste xam nga man militant simple la militant simple Pastef yoruma benn poste Pastef du ma coordonnateur yoruma tous ni ma jëlee sama responsabilité kii même chose yaa ngi dégg moom mi même chose wante nag ñii dañoo nekk ñoo xam ne dañuy yaakaaru dëkk bi tey parce que mënuñ jiit yi fi jaaroon yëpp sàcc dëkk bi ah tey bu ñu rombee ku si ñëw wàcce say weer aj ko ñu naan la diw ñëw na dëkk boo dem kër gu fa rafet ñoo ko tabax sàcc ay sàcc la ñoom nag lañ bëgg a atte moo tax xam nañ leen di leen di yor xale bisimilah salaamaaleykum Sadia aleykum salaam bu baax a baax rahmatullah di am mbégte ak contentement bu baax ci jàkkaarloo ak yéen daanaka Cheikh wax na li ñu fi doon wax instant seen doom la dañuy ñëw pour doole leen rek ci projet bi nga xam ne la leen wax projet bi nekkul lu compliqué Pastef dafa ñëw indi leen projet bi ñett la tabax Sénégal pour yéen sénégalais yi mais jëlaat Sénégal delloo leen ko yéen sénégalais yi Cheikh wax na ko ci li nga xam ne nii la ñuy def ci jiwu bi ak li nga xam ne la ñuy def ci engrais bi première pas la ñu teg dañu xoolu ñëw fekkuñu fi dara nawet ñëw ñu def lu am solo ci jiwu bi mais projet Pastef dafa ñëw ci tabax Sénégal pour sénégalais yi mais jëlaat Sénégal delloo ko sénégalais yi mu ñëw teg benn stratégie boo xam ne ñoo ngi taxawal ay coopérative jàpp naa ne que bu ñu fi yàlla bàyyee ba déwén li nga xam ne moo doon gàllankoor béykat yi ba nga xam ne li ñu war a jot dinañu ko jot dinañu ko fi jëlee parce que jiwu bi bu ñëwee wala engrais bi bu ñëwee ak li war a ñëw ci baadoole yi dina ñëw directement jaar ci coopérative yi ñan ñoo fa nekk béykat yi ñoo fa nekk leneen li ñu ciy teg xam ngeen esa kii bokk na ci sën yi ma gën a naw ci département bi yàgg naa ko wax su fekkoon ne dafa nekk ci lu ñàkk fayda man du ma ko naw amu jot boobu noonu mais kii bu dëggu la kii jàmbaar la dëkk fii ci commune dëkk fii ci département bi mais dëkk fii nii ci Sadia jàppale leen seen doom soo leen ko jàppalee moom ngeen war a jàppale soo leen